parce que malaaka bi taxaw di ñaan yàlla daf ko ne yàlla ki joxe yokkal ko li mu doon joxe aati munfiqan xalafa moo tax mbokk yi joxe jikko bu baax la bu mbokk ahlu sunna yëpp war a jël def ci ay formation jàngiwaat ko di ko defaat xam ni boo joxee yàlla jox la malaaka bi ñaan na yàlla ne ko ku joxe nanga ko delloo waaye am beneen malaaka ca wet ba ne allahumma aati mumsikan talafa ne ko yàlla ki téye alalam bañ a joxe yàlla na alalam yàqu waliyaazu billah léeg-léeg nga téye sa alal jékki rek tafaar ñëw ci laajal sa bopp ñaata nit nga jànni te waroo leen woon a jànni wa amma al yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis jirim bi ñëw soxla bu ko bëmax amul papa mais nekkal papam waaye ki ñëw di yelwaan bu ko jànni waaye da nga mën a laaj waaye jógal fële waaye nee na déedéet wa amma sa'ila fala tanhar li jeexal aaya bi wan ñu lan mooy jikko ju baax may wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis xéewalu sa borom dee ko waxtaanee foofu xam nga lu muy tekki xéewal bi la yàlla defal mu ne sa poos mbaa nga denc ko génne ko joxe loolu mooy dee ko waxtaanee amma bi ni'mati rabbik fa haddis